bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu mbokk jullit yi teew yépp di jiital ci nuyoo boobu Serigne Bassirou mi nga xam ne moo jiite jitaay bi di sakku mu jottali ñu suñu nuyoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp te ñëpp nangul ko ko ñuy ñaan yàlla mu yàgg fi te wér di nuyu Aly Ngouille Ndiaye bu baax di nuyu gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak seen chef de service yi nga xam ne ñoom la ñu àndal yépp di ko sant bu baax itam ci taxawaay bii nga xam ne waxuma am na ko ci Touba waaye damay wax am na ko ci këru diine yépp ndax bari na fi foo xam ne suñu fa demee fekk fa jëfam wala ay waxam di nuyu suñu bokk yi fi daje yépp di nuyu mbokk taalibe yi yépp itam balaa may tàmbali nag li ma bëgg a wax mooy man damay tàmbali ci mbirum Guy Mbind ndax boo jóge fii jëm Guy Mbind boo demee fa ngay tourné ca essence ba dafa toj ba nga xam ni bu tawee tuuti rek oto bu jaar foofu sax da ngay dig fii ma toog di wax ak yéen nii jënd naa camion xeer sotti ko fa ngir façon yéen bu subaa ma defar ko Azerud nee na daa ñu ko defar ma di ko sant ci loolu bu dee taataa yi itam 30 bi nga xam ne dafa jóge kër sëñ sëñ Laat ambassadeur balaa ngay àgg fi daral bu njëkk gi newoon ndox ma fa nekk boo ca duggee dina agsi ci sa dënn mu ngi ci biir Guy Mbind boo avancé tuuti ba jéggi corniche bi mel ni lu jëm kër sëñ ñaan aw ci 120 mètres bi mën ngaa dox foofu ci 200 mètres yoo xam ne lépp ndox la moo xam ne bu ci gën a duggee doo ko gis 200 mètres laa wax de yoo xam ne da ngay prolongé di dem nga xam ne bu ca nit duggee doo ko gis te mbedd mi mbeddum 120 mètres la mooy mbedd moo xam ne Carrefour la ñëpp a ci jaar mu bokk ci Guy Mbind bokkut ak nag taataa yu ndaw yu sew sewaan yi nga xam daan ci bi yooyu damaa jël ñetti point yi nga xam ne ñoo gën a mag rek ma tegal leen ko fii ci gaar bu ndaw buñ ko defaree tamit mbedd mi sis ci armeel yi mbedd bi fi ñu defaree ci station mbedd mi taqaloog miiru armeel yi di dem moom tamit foofu mën nañ bu fee demut fii dem waaye mbedd moom fi ne bu tawee kenn mënu cee jaar kenn mënut a jaar fee nga xam ne bu ñu ñëwoon suba la màggal yàlla dogal mu taw Guy Mbind moom bokkatul moom waaw bu ñu ñëwoon suba la màggal mu taw ñaari yoon yi war a dem Guy Mbind yëpp benn mu dem waaw loolu nag ñuy sàkku ñoo affaire sax moom xam naa ne moom li ma wax dana ko def moom kon ñu di ko sant bu baax di nuyu waa Sénégal tamit comme ni ko sëñ Modou Lo waxee léegi mooy Moustapha Dieye mi ak Thiam ak Habib ak Lému mi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom ñu ngi nii barki biir ci guddi rek pour dëggal li sëñ Modou Lo di wax dama leen di woo ay minuit une heure ñenn ñaa nga ca Ndakaaru ñenn ñaa ngi ci Thiès ñenn ñaa ngi ci fii waaye fii dinañu wuy te loolu liñ ci jublu yëpp jox cër ku ko yàlla jox te li sëñ Modou Lo wax léegi ñun du ñu toog di waxal nit loo xam ne bu jëfam gannaaw sëñ Modou Lo tudd na ko bu ko tudd toon dama koy tudd kon bu ma ñëwee li ma yéene woon a wax loolu dinaa ci jaar mooy nii ñëpp di sant ñëpp ma jàpp ne màggal gii sëñ Ablaye Thiaw dafa waxoon ne ab liir la at mu jot dañ koy dogal mboot waaw ab liir nag boo ko dee dogal mbootu di ko dogal mbootu ba léegi nga war koo ñëwal mbubb continuer di ko dogal mbootu mu gën a tuut ma nga ko daan dogal ndax dina ko boot waaw yaakaaru mën dina ko boot nit nag lépp lu nga xam ne daf la ko defal ci alalam sant ko rek mooy la ca war nit lu mu la defal ci alalam rek sant ko mooy la ca war kon ñun ñoo ngi sant waaye nag ñoo ngi sakku ñu gën a xoolaat dëkk bi mooy nit balaa nga koy mën a wutal dépense da ngay xam ñaata nit nga am ak looy sóor ci añ looy sóor ci reer loo joxe ci xaalis ñu dem ca marché ba ak nangam war nañ xoolaat dëkk bi ba xam ñaata ñoo fi nekk bu màggal gu ñëwee ñu xam ñaata ñoo ci dolleeku nga xam ne bu ñu parawaar ñu xam ñaata lan la ñuy parawaaral ñaata nit bu doon rek turu Tuuba la ñuy parawaaral nangam waaye dañ naan nangam la ñuy parawaar pour nangam waaye du nekk ni turu Tuuba rek mu mel ni comme feneen xewle ñun dëkk sangam déedéet tolloowul bokkul ndax fii foire bi sous-région bi la boo génnee ci dëkk bi ay sous-région bi yëpp yaa ngi commencé leen fa gis ñu ngi installé kon loolu leneen la économiquement Touba dina rendre état bi loo xam ni
buñ ca cofoon 10% delloosil ñu ko sax mu defar màggal gi économiquement boo xoolee oto yi daw carburant bi ñu lakk maanaam conteneur yi ñëw ci port bi ñuy jóge ci sous-région bi ñëw taxi yi ñu fay Sonatel la ñu fay keneen la ñu fay nangam ak nangam li ñu consommé loolu lépp boo ko xoolee 10% yi képp bu ñu ko génne woon jox ko waa Touba mu nekk seen remise képp dina defar dëkk bi Sénégal képp bu ñu remise woon daanaka ñu defar dëkk bi waaw kon nag ñoo ngi sàkku ñu gën a xool loolu bu baax a baax waaw li weesu nag ñoo ngi ci sant bu baax a baax ndax nit day sant ndax doo def rek luñ la defal nga ubbi sa dënn ne maa toll noonu déedéet lépp lu la nit defal rek loo xam ne nit da ko yëkkati defal la ko ci coobareem da nga ko caa war a sant kon Aly Ngouille Ndiaye ñu ngi sant bu baax waaw ñu ngi sàkku itam nag comme nii ma wax nii rek mu gën a baax rek waaw mu gën a baax rek ndax am réew ku ko jiite lépp lu baax mais yow la baaxal yow lañ koy ji ndax njiitu réew mi lañu wax kon ñoo ngi sàkku mu gën a baax ndax mbirum Sëñ Tuubaa yi tamit nag moo toll noonu wax naa ko biir ci exposition bi yéen a koy faral di wax on peut pas arrêter la mer avec ses bras Sëñ Tuubaa kenn mënu koo téye ak loxo ku mënta téye géej ak say loxo mënoo téye Sëñ Tuubaa képp ko xam ne boo taxawee ci duusu géej kuy bañ duusu géej laal la bul taxaw ci tefes gi Sëñ Tuubaa duusu géej la ku taxaw ci tefes kuy dox ci adduna sii dara la laal duusu géej la ku bañ duusu géej laal la bul taxaw ci tefes gi ku bañ jant bii tiim la bul juddu ku bañ jant bii tiim la ci Sénégal gi da nga sonn Sëñ Tuubaa jant la bu ne fàng nëbbuwul làquwul tiim ñëpp wala te yàllaa ko defal nag lu yàlla def la waaw li baax ci Sénégal da bari na waaye Sëñ Tuubaa baax na de waaw li baax ci Sénégal nag bari na waaye Sëñ Tuubaa daal xam naa ne baax na mu gën nit itam teewut nga baax waaw ndax da koo jëf dox ko wax ko ñëpp teg ci seen bët nekkul luñ koy sotal ak dara lim daj digganteem ak boromam ngir Sénégal daj ko ngir diina daj ko ngir doomu aadama keneen ku ko dayoon itam ñu daal lay jox cër bii ñu ko jox kon Serigne Bassirou ñoo ngi lay sant bu baax ci yaatal gii nga xam ne jël nga ko boole ci ñëpp dama koy faral di wax toujours man su ma gisee nan ne nee nañu lii da ngaa yaatal ñëpp ci lii ndax ñun bu la neexoon bu ñëwee fii li sëñ Cheikh wax léegi boo waxee sëñ Modou Lo wax na boo waxee sëñ Bass Abdou Khoudoss wax na boo waxee sëñ Cheikh wax na boo waxee ñun ñii itam wax nañu waaye li nga jublu ci lii dox ci xalaat yi ñëpp sëñ Modou Moussa daan wax ni bu ma juumee mbooloo ñooy juum daf daan wax itamit ni diwoo ma jur doyuma jub moo ma doy kon ñoo ngi ñaan ñoo ngi sakku ñu gën a veillé ci li may bëgg a wax ñii ñi dëng nañ ñee ñu jub ñu nangu wutal liggéey nañ ñee ñu nangoo liggéey bu ko defee réew mi dana àgg fa mu war a àgg asalaamaaleykum wa rahmatullah